soxor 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 Fatima bàyyil sama doom Fatima Njaay bàyyil sama doom jugal waxtu fay sa bor jot na Fatima jugal waxtu fay sa bor jot na àdduna bi lu fi waaye lépp le dinga ko fay ba mu mat sëkk wuy sama ndey waaw wuy sama ndey Aysata bokk man dama doon gént ay waay Aysata laa doon gént laa ilaha illallah noonu Fatima daldi tiit ci nelaw ginnaaw bi mu géntee magam jooju di Aysata tiim ko di ko joxar bi baaraam di dal ci kawam di ko menacer di ko wax yu doy waar Fatima daldi jug taxaw daldi ne waa man damay bëgg a dof wala Aysata mi gaañu dama ko doon génte wala dama koo gis mu xool gis ne daf doon nelaw noonu nag mu tiit nag daldi ne waa léegi man nan lay def léegi damay bàyyi papa mu ndaw mu nekk ci lu ko neex te bàyyam dénk ma ko wala léegi man nan lay def noonu nag mu daldi tiitaange dugg biir xolam ci koo xam ne dara du ko tiital waaye guddi googu tiitoon na lool ndax sa mag ju faatu nga gis ko ci gént ci anam boobu muy dal ci sa kaw ba mel ni dëgg la loolu def ko tiitaange Fatima bi mu xëyee nag mu commencé nag di bàyyi xel xale bii di papa mu ndaw maanaam ñemeetu ko def yenn yi noonu nag mu fekk papa ngi tëdd summi yéreem tuuraanke lool ndeysaan ci néeg bi Fatima daldi ubbi bunt bi daldi ne ko papa woo ko ñetti yoon xale bi yeewu mu ne ko jugal nga sëmm nga sangu da nga ñëw ndékki xale bi nag daldi jug dem waaj ñëw toog fa ñu war a ndékkee Fatima ngi koy xool wax ko dara di ko xool xel ma naan waa man xale bi man nag maa ngi bëgg a jommi man ak moom kese ñëw na ci kër gi du jànq du mbindaan du kenn léegi nag yaayam bëgg ñoo ñetteel léegi man yaayam moom mooy menacé di ma tiital ba ma commencé bàyyi xel xale bi mais lii est-ce que tamit lii yëfu nit la est-ce que nit ku dee mën na ñëwaat di dugg ci vie wu doomu aadama bi di corriger di xool li muy régler ak lu mu dul régler est-ce que loolu tamit yenn na maanaa noonu nag mu nekk ci diggante ñaari xel ba mu xëyee nag mu daldi tëj kër gi bàyyi papa ci salon bi mu toog di seetaan télé mu daldi waaxu dem seeti góor gi nga xam ne moo ko daan ñaanal muy góor gu doy waar googu daan siq ak moom daan ko liggéeyal liggéeyu bon yooyu mu bëgg ba mu demee àgg ca moom góor ga daldi kontaan ne ko dangaa ñëw mu yow na gis nga nag sa affaire ñàkk fayda yooyu andiwuma def nañ ko benn yoon dootul ñaar paa ba ne ko loolu nga foog li nga bëggoon lépp defal naa la ko fi ma toog laa toog yëg naa li xew xam naa ne kii nga xam ne mooy sa mag gi dee na donnu nga jëkkëram te yaa ngi mbugal doomam léegi nag nga xam ko ak nga bañ koo xam am nga victoire am nga ndam lu rëy ci seen kaw léegi lan moo des xanaa fay ma rek Fatima ne ko lu ma lay fay lépp lu ñu waxante woon jox naa la ko jox naa la xaalis ba lépp lu ma amul sax jox la ko lan nga bëgg laaj nga ma sama bopp ma jox la ko nga laaj ma xaalis ma jox la ko léegi lan nga bëgg góor ga ne ko fi mu ne xaalis moom soxlawu ma ko sa jëmm rek laa soxla tàmbali di teg loxo Fatima noona Fatima di arrière naan ko bàyyi li ngay def man lii andiwuma fi góor gi ne ko nag man lii ma yitteel ci yow soo bëggee ñu continuer lépp lu la jaaxal ma fajal la ko soo bëggul nag ñu bàyyi
noonu góor gi ne ko lan moo fi sa tànk sax mu ne ko ah man de damaa tàmbalee jaaxle sama magu jigéen bi gaañu moom laa gént démb yàlla xam na ne bi ma yeewoo laa door xam ne gént la mais comme si dëgg la rek góor gi tàmbalee muuñ di ko ree ne ko sa mag bi gaañu nga gént mu ne ko yaa ngi ree mais man ci dëgg laa nekk mu ne ko gëm naa la kay xam naa li nga wax ne ko léegi bi nga ko géntee lu mu doon def da la doon dóor wala mu ne ko moom de dóor ma waaye daanaka dóor la ma doon def dafa ma tiim di ma joxar bi baaraam di ma xas boole ci di ma menacé ba noppi di ma tere pour ma laal doomam léegi nag ma ñëwoon ngir nga dimbali ma loolu deñ dootuma ko gisati benn yoon ni ma bëgg a dundee ma dundee ko te duma joteeg moom dara góor gi ne ko loolu yombul fi mu ne nii dangaa leb ay bor yu bari te moom nga war a fay bor yépp léegi nag te moom perewul ngir baal la bor bi looloo tax nga di ko gis léegi nag mën naa dox seen diggante ba nga xam ne dootoo ko gisati te itam bor bi dina la ko baal nga dund ni nga bëgg a dundee doomam jooju fa des sax boo ko reyoon sax du mujj fenn. Fatima ne ay waaye loolu laa bëgg nag loolu rek laa bëgg ndax man doom ji dama ko yërëmoon def ko comme sama doom mais xale bi daf maa bañ ma xam ko dama xam ne pour ma am jàmm ci kër gi faw xale bi ma lijjanti ay mbiram. paa bi ne ko baax na léegi nag na woon fa woon rek tey moom damaa bëgg nga ñëw fanaan sama kër. Fatima ne ko fanaan mu ne ko waaw loolu ngay fayee bor bi de boo fi fanaanee ñu def lu ñu neex soo xëyee nga ñibbi ndax sa kër yow dong yaa fa nekk. mu ne ko waa dëgg la de te yow ni ma la gisee xam naa ne boroom xam-xam nga lépp loo muusa wax teg naa ci sama bët waaye nag dina ma ko jaral. góor gi mbaa duma ci jëlee ëmb ndax yow kat li ñuy aaru ngir bañ a ëmb nangu woo ko sama diggante ak yow te man fi mu toll nii damaa am boroom kër léegi nag lan mooy xalaat. baaba ne ko yow daal yaay xool lu la neex say morom ñoo ne ci dëkk bi di def ay pexe ngir bañ a ëmb doo ngaaka doo dof nit njaay nga ma ne defal pexe rek te li ma la sant nga def ko ma tàqali la ak sa mag ju jigéen jooju di la dikkee ay gént waxtu wu nekk nga nekk ci sa jàmm ba faw toog ci donkaasi gi du loolu nga bëgg. mu ne ko loolu laa bëgg mu ne ko kon demal nga waaj bu guddi jotee ba nga reer ba noppi nga ñëw. mu ne ko waa léegi man xale boo nga bàyyi ci kër ga nag mu ne ko seetal noo def rek mu ne waaw baax na kër ga am na sécurité sax dama koy dugal néegam mu tëdd rek ma tëj buntu kër gi tëj jël clé yi tëj yëpp andi daal di ñëw fanaan si. noonu nag la ko Fatima programmé waaye itam noonu la ko defee ci jamono boo xamee ne boroom këram bii de Omar Diop moo ngi ci guddi gu bët setul ndax nag dëkk boobu mu nekk di Allemagne dafa commencé nekk safara ci moom ndax dafa gis ay wor yu bari ko nit ñi di wor ay tuuma yu ñuy teg ci kawam ay nit yu ko wan ginnaaw dëkk bi dëgër métti ci moom lool. waxtu wu nekk rek muy dégganteeg mbokkam mi rakkam bu jigéen bii di Mariama di waxtaan ak moom ndax Mariama tamit moo ngi Europe ñoom ñaari yëpp ñoo bokk nekk Europe waaye Mariama daf koy xelal ne ko coow yi may dégg fan yii de moom nekk na lu doy waar loo xam ne bu jëmee kaw mën nga ci am jafe-jafe muy coowu benn soxna soo xam ne dañ koo faat ci immeuble bi mu dëkk dañu takkal ci nit ñu bari waaye moom dañ ko cee boolewaale ndax ay tubaab ak ay africain ñoo fa dëkk te crime bi ki ko def africain la ci kaw la dëkk waaye dañuy wax ne moom ak ki nga xam ne mooy Omar Diop dañoo xamante maanaam daal ak tuuma lañu teg ci kawam waaye yàlla su borom dogal nit ñi daal di gëm tuuma ja njort ne moom laale na ca donte ne amuñu benn preuve te africain boobu jàpp nañu ko ndax mook tubaab boobu dañu amoon problème ci biir loolu nag ak werante yooyu ak jafe-jafe yooyu mu xatoon lool ci fi mu dëkk te foofa nga dëkk fenn tuxu dem feneen day jafe lool ndax logement foo dëkk nekk na lu fa jafe ba tax na nag Omar Diop jaaxle woon na lool waaye ci biir jaaxle gi mu daal di waxtaan ak magam boobu rakkam boobu di Mariama ne ko léegi da ngay waaj nga dem Sénégal ba coow li jeex nga ñëwaat te booy ñëwaat boo mën a changer endroit nga dem France wala Italie wala feneen parce que fii moom xam naa ne situation yi compliqué na ndax liggéey sax amatoo ko fi
loola nag ki nga xam ne mooy Omar Diop jëloon décision boobu waaye ci ay bés yooyu la ko police daal di jàpp ñu daal di koy téye Omar Diop nag nekk prison waaye nag teewub négandiku la ngir wut ay firnde yi wane ne li ñuy wax ci moom dëgg la bokk na ci mbir moom wala bokk ci complice la ci wala du ci complice waaye téye boobu nekkoon na musiba bu rëy ci moom ndax dina yàq crédibilité am dina yàq lu bari ci nekk waayam ci dëkk boobu nga xam ne bu noppee ngir am liggéey wala jaxasoog nit wala dugganteeg nit ñi sax da koy jafe noonu nag ki nga xam ne mooy mbokkam mi di Mariama amoon na lu ko métti lool bi mu yëgee téye bi ne ko Omar dangaa yéex waaye man waxoon naa la ko ne woon naa la na nga gaawantu Omar ci téléphone muy wax ak moom ne ko man de gaawantu naa lu ma mën waaye bi ñuy débarquer sama kër dafa mel ni dañoo yëgoon ne maa ngi wàcc ngir dem Afrique xam naa ne loolu bokk na ci li gën a tax ñu gaawantu ñëw téye ma noonu nag ki nga xam ne mooy mbokkam moomu tàyyiwul benn yoon di ko jàppale di yónnee ak di dégganteeg avocat wam ngir ñu taxawu ko jàppale ko ci diir boobu itam Fatima moom déggul borom këram waaye dañ koo nëbb waxuñu ko li am comme dafa nekk Sénégal nekk Afrique ki nga xam ne mooy Mariama dafa décidé wax ak Omar Diop ngir ñu nëbb Fatima li xew ndax soxnaam la te bu yëgee loolu day jaaxle lool te fa mu nekk ak jafe-jafe yi xew magam génn àdduna mu deseeg rak doom ji warul yëg benn jaaxle ak benn coono loola nag tax na ñoom ñu décidé nëbb ko bañ koo wax dara ndeysaan waaye ba mu fa nekkee dund fa lu métti ca kaso ga ca Allemagne sunu borom dogal mu def fa weer 1 mois ñu daal di koy libéré bàyyi ko bàyyi bi nag dañu ko bàyyi ndax amuñu ci moom benn preuve waaye nag bàyyi loolu nañ ko xel mbir yu bari ngir mu moytu ko ba ñu ko bàyyee nag semaine la ci teg daal di gaawantu ngir ñëw Sénégal li tax nag bi muy ñëw tàggoowul yëgalul kenn lenn mu bett waa kër gi ngir jafe-jafe yooyu mu jógee ak bëgg su ñëwee mu waxtaan ak Fatima ndax waxoon na ko ne ko day toog juróomi weer waaye bi mu ko waxee léegi ci 2 weer lay toll mu daal di ñëw noonu nag ki nga xam ne mooy Omar Diop daal di débarquer Europe wàcc ci Sénégal ba mu ñëwee jël otoom boo xam ne daf ko bàyyi woon ci benn garage daal di koy taal ñëw këram bi mu ñëwee am na caabeem dugg tëj daal di ubbi appartement bi mu ubbee appartement bi dugg fi nga xam ne mooy ci biir kër gi waaye bi mu duggee ci biir kër gi dafa daal di nuyoo kenn fay ko kër gi ne selaw noonu nag ki nga xam ne mooy Omar Diop daal di jaaxle daal di ne waaw kër gi ne selaw lii moom doy na waat daal di nuyoo jékki-jékki rek dégg papa mu ndaw daal di ne papa Omar Diop bi mu déggee turu papa bi rek yaramam dafa daw mu ne waa papa mu ne ko maa ngi sama néeg noonu ki nga xam ne moom mooy Omar Diop daal di gaawantu ubbi papa bi mu ko ubbee rek papa daw daal di lëng papaam ndeysaan papa ji bi bu ko gisee xelam dem ci Aysata mu génne ay rongañ tàmbali di jooy moom papa def nañ 5 minutes yoo xam ne ci lëngoo papa jàng ko lëng taf ko ci dënnam waaye di jooy jooyu métti noonu nag papa pere daal di toog papa ji jug ne ko xaaral ma ñëw daal di dugg ci biir waaj summi yéreem ubbi frigo bi génn ndox naan daal di ñëw ci soxna bi toog daal di ne ko ana sa yaay Fatima ñu ngi ko waxee papa daal di ne cal mais ko da yow lay waxal ana sa yaay Fatima mu ne ko sama yaay yaakaar naa génn na papa ni ko papa ji ne ko sa yaay dafa génn mu ne ko waaw
mu ne ko xaaral ma woo ko téléphone man de ñëw gi surprise laa ko defal xam naa moo tax yëgu ko te ay 22h jot na moo ngi guddi moom fan la war a dem. noonu mu daal di woo Fatima fekk boobu Fatima demaat na ca paawu njaberkat bu bon boobu. Fatima nag ba mu fa demee yoonam boobu nga xam ne moom la ko paa bi woo ngir mu fanaan fa góor gi daf koo jox loo xam ne waxtu wu soxla Fatima day ñëw mu def ko comme jabaram te Fatima dem na ba amatul sago ndekk góor gi daf ko njaber gu bon ba fu mu ko woowee mu ñëw. Fatima nag bi mu gisee appelu Omar Diop bi te xamul woon kan la ndax numéro bi numéro Sénégal la waaye bi mu ne ko man la Omar Diop rek Fatima dafa tëb ne ko Omar Diop mu ne ko waaw xam naa nag danaa la bett ndax bi may ñëw yëglewu ma mu ne alhamdulilah waay man maa ngi dama ñëwoon ci benn restaurant sax doon commande lu reeree xam nga rek sama yaram dafa neexul te bëgguma togg. mu ne ko ok loolu la kay mais lii wóorul yow da nga waroon a wut jànq nag wala nga wut garde corps sax fi amoon na garde corps mais dégg naa garde corps bi dafa bàyyi mën ngeen wut sax ko leen wéttali ci kër gi bi papa kese laa fekk loolu wóorul de. mu ne ko billaay maa ngi doon waxaale jànq ba jànq bi ne woon na sax jour tel dina ñëw. mu ne ko baax na kon man ngaa ñëw man maa ngi fii mu ne ko baax na kon maa ngi commandé waale reer loo bëgg ma jëndaale ko mu ne ko jëndal lu kii rek daal di commandé dara rek ne ko jëndal loolu. Fatima daal di gaawantu wax ak paa bi ne ko sama jëkkër ñëw na paa bi ne ko sa jëkkër ñëw na mu ne ko waaw mu ne ko léegi nag mu ne ko xam nga ne nag moom loo bëgg maa ngi la koy defal muñal mu ko rek paa bi ne ko waaw garaawul amul problème mën ngaa dem. Fatima daal di gaawantu dem ci restaurant jënd fa ay lekkam daal di ñëw bu mu ñëwee nag daal di def semblant nag tàmbali nag di kontaan di wane mbégte am mbégte loolu ci jëkkëram ji nga xam ne mooy Omar Diop waaye Omar Diop dafa commencé am ay yëg-yëg ci yaramam bi mu gisee Fatima rek mbëggeel ak cofeel gi mu amoon ci moom dafa tàmbalee wàññeeku mel ni dafa am luñ ko def seen diggante ñoom ñaar mu xool ko daal yaramam sentir ko mu tàmbali koo seexlu xalaat ñoom ñaar lañ seqoon bu yàgg mu xalaat ni seqoon nañ loolu ba noppi mu takk ko bëgg ko jëlaat comme soxna loolu daal xelam nangu ko mu daal di ne ko fi mu ne nag damaa sonn xam naa bu ñu reeree ba pare moom dañuy noppalu rek ba gën a toog gën a waxtaan gën a installé wu. Fatima ne ko amul benn problème loolu kay du benn problème nga xam ne ñoom ñaar jotuñu jaxasoo maanaam moom jotu sa jël soxnaam dafa daal di bàyyi mu sedd noonu nag mu ne ko naka papa nag gis naa ne yaru na de ma ñëwee dana cell moom mu ne ko mais moo ko dara de man de li nga waxoon maa ngi koy def moom maa ngi koy yar maa ngi koy teg ci yoon léegi nag moom yaru na moom papa moom ñemewul a wax dara dafa noppi rek ndeysaan waaye nag comme gis na papaam au moins naqar ak fitna yi mu doon dund dana wàññeeku. Omar Diop bi mu ñëwee ñibbisee def benn ba ñaari fan tàmbali nuyu ji ca koñ ba nit ñi yëg ne ñëw na ñu bari ñëw di ko jaale si ki nga xam ne mooy Aïchata koñ bi yëpp yëg ne ñëw na comme ni mu ko tàmm daan defee ndax bi mu takkee Aïchata daf ko daan wax saa bu ñibbisee muy séddale ay teraanga ca koñ ba taxoon nañ ñëpp amoon ak moom jàmm ñëpp itam jàppee woon ko ni seen bopp. noonu nag la toogee benn bis boo xam ne Fatima dafa génnoon meloon ni ku demoon supermarché di jëndi di nduggi romb ca koñ ba ak oto ba foofa nag ñaari nit daal di ñëw ci kër ga benn xale bu góor ak benn jigéen bu ñu ñëwee fekk Omar Diop nekk ci salon bi ak doomam ji di papa toog ca wetam papa ji di ko ganele maanaam di ko gate di jënd ay bonbon ay fowukaay di ko jox malgré bëgg nañu yar ko waaye bëgg na ko lool ndax yaay ji la bëggoon te xale bi itam gis na ne macha allah xale bu dal la bu yaru la papa tàmbali nag di am jàmm noonu nag la ki nga xam ne mooy soxna soosu ñëw daal di nuyoo moom ak xale bu góor ba daal di na ko Omar ñun de dañ laa soxla woon mu ne leen bismillah toog leen daal di leen dalal ci canapé yi ñoom ñu daal di toog ñu ne ko nag ñun nag xam naa duñu fi yàgg ndax bi ñu yëgee ne sa soxna Fatima génn na ñu gis ko moo tax ñu ñëw fi ku góor ki daal di ne ko mën ngaa bàyyi diw mën ngaa bàyyi sax ma expliquer ma wax kii sama xarit la sama jigéen la sama lépp la moom mi nag xaritu Fatima la moom ak diw ak Fatima ñoo doon ànd diw nag dafa gaañu
waaye teewul moom mi ak Fatima ay wëllëre lañ woon léegi nag yàlla def na seen diggante demeetul noonu maanaam dañoo bàyyante. Omar Diop nag jàpp ne ñii kon yàq ma leen fi andi waaye mu ne bàyyi ma déglu leen rek mu daal di ne ko dañu lay baalu si àq nag ndax dañu laa tooñ gu rëy li tax ñu ñëw di la baalu si àq mooy dañoo amatul jàmm ndax sa soxna sii de Aysata bu ñu tëddee guddi dañ koy gis ci gént lu bari sama xarit bi fan yi feebaroon na fi ba dañ ko yóbbu ci benn dëkk ci côté Mbuur ngir ñu faju ko foofu ci ay saltige defal ko ay sangat ndax dafa mel ni ruuxu Aysata day des ci jëmmam di ko feeñu mu koy indil ay feebar te loolu noonu man mi commencé naa ci am conséquence ndax ndaw laa loo xam ne dama am avenir mais lu ma laal mu yàqu te dara waralu ko lu dul tooñ giñ la tooñ giñ tooñ Aysata. Omar Diop ne ko léegi lan ngeen ma tooj ak lan ngeen tooj Aysata ak yéen lan ngeen jot ak Aysata ba tëdd di ko gént ak ngeen di tiite ko feebar yow mu xamee naa la xam naa ne ci koñ bi nga dëkk xam naa ne itam kii nga xam ne mooy Fatima sa xarit la yow ak diw mi gaañu woon d'ailleurs sax demoon naa jaare ji ko léegi nag lan moo xew ndax yéen daan ngeen ñëw ci kër gi di seet si Fatima ndaw si ne ko waaw kii sama càmmiñ la waaye dafa am benn audio boo xam ne moom la ñu defoon muy firnde bi wane ne ki nga xam ne moom mooy Aysata moom moo fay ay bandi ngir ñu àgg ci kaw Fatima daal di àgg ci kawam loola du dëgg xale bu góor bi daal di génne audio bi wan ko ne audio bi man maa ko defoon dañoo tegoon dil loolu yëpp ay coup monté la woon ngir nga bañ Aysata ngir itam nga fase Aysata ñun ñoo defoon coup boobu ak Fatima. Omar Diop daal di xaqataay daal di reene loolu yéen da ngeen a yabaate vraiment yéen da ngeen yabaate yéen ñëw ba sama kër amoo loolu li ngeen may wax di ma wax ñàkk fayda yi xoolal man du ma seen morom jug leen génn sama kër. ndaw si ne ko xamoon naa ne réaction bi di nga ko am waaye ñun nag du ñu génn te li ñu war a wax waxuñu ko. beeboo nga rey ñu wala nga tëj ñu yóbbu ñu ci yoon ñu tëj ñu ndax li tax mooy mëntuñoo am jàmm papa ndaw mi su ma ko xoolee sax samay rongañ day génn ndaw si nag tàmbalee di jooy. daal lépp lu dal Aysata ñun ñoo ko teg te lépp nag Fatima moo ñu ci dugal sama xarit bi génn àdduna damaa ragal ne dinaa ko fekk ji moo tax ma tiit te gëm naa ne soo ma baalee Aysata man na maa baal te bis bu ngeen ma baalul sama àdduna dana yàqu te du ma nangu saay-saay bii Fatima di yàqu sama àdduna Fatima ci boppam baaxul te musul baax. Omar Diop nag xel mi tàmbali di ko yedd nag ne ko nag ubbil sa xel mi ta nga xalam ci liñ lay wax ndax Fatima mii du gan ci yow fàttaliku nga ak ndëngte gi mu nekkee woon Mauritanie ba yow yaa mujj sàkku ci magam mu jëlee ko Mauritanie andi ko Sénégal fàttaliku nga ne seen tante ju baax jooju di Wulimata dafa amoon ak moom problème ba ni muy génnee àdduna fàttaliku nga ne moom moo doon provoqué ba nga tëdd ak moom te loolu bokk na ci bàkkaar yi gën a naqar sa àdduna loolu yëpp Fatima la kon tey su lii amee waru laa bett xel mi nag tàmbali nag man non lii mënta nekk waaye Fatima mënta def lii waaye Fatima mënta def lii. non yéen bu leen ma wax lii waay Aysata du bëgguma koo tooñ nii waay kon Aysata liñ ko waxal yëpp dara amu ci dañ ko tuumaal non li mënta nekk waay non xale bu góor bi da ko grand bi déglu ma nag gis nga soo fi nekkee gis nga ni ñu la doon naxee dina def marionnette ngay gëm sa xel mi ak sa émotion yi ci la ñuy joué ba yàq li ñu yàq lépp boo ko bëggee saafara nag da ngay ànd ak dal def semblant comme ni ko Fatima di defee li ñu lay wax mooy. gis nga même jànq bi fi jógee nii soxna si sama jigéen bii wax na ma ne ma Fatima moo teg dil pour ñu dàq ko Omar Diop ne ko loolu moo mënta nekk parce que gis naa vidéo bi ndaw si ne ko gis nga vidéo bi mu ne ko waaw mu ne ko vidéo bi gëm naa ne am na complet tab complet bi bis boo ko seetaanee ba mu jeex na man seetaan naa vidéo bi Fatima wan na ma ko envoyé na ma ko bi mu ko defee ba pare envoyé na ma man maa ko supprimer seetaanal complet bi fi muy taalee caméra bi di yëkkati xale bi di ko summi di ko yóbbu ci néeg jànq bi ngir vidéo ko envoyé la ko rek Omar Diop ne non même jànq bi tamit daf ko def coup monté mu ne ko loolu coup monté la vidéo complet bi boo ko seetaanee ci téléphone am di nga ko gis Omar Diop nag tàmbalee ree nag mel ni àdduna day tukki ci kawam mu ne non yéen tamit quand même bu leen wax nii bu leen wax lii mënta nekk waaye ne ko nag léegi soo bëggee jëfandikoo sa xel xam ndax lii ñuy wax dëgg la wala du dëgg da ngay ànd ak dal ak tey Fatima ñëwagul su ñëwee da ngay fexe naxanteeg moom mel ni kuy vidéo wala kuy filmer wala kuy envoyé dara ne ko àll ma sa téléphone mu àll ko
su fekkee di ko supprimer nga dem corbeille nga dem xool ko nga xool ba xam vidéo bi nga xam ne moom la envoyé ci affaire papa mu ndaw nan la commencement bi demee. te benn affaire moo waxal la ko mooy jànq bi su doon day def ak papa mu ndaw lu bon jànq bi su doon day def ak papa mu ndaw lu bon mais kon du ko def ba noppi di nelaw ñuy tëdd di nelaw da nga waroon a xam ne daf leen a drogué dañ doon ba ñuy nelaw ànd ñoo seen sago ndax kuy nelaw kenn du la bett filmer la te kër goo xam ne Fatima nga fa jànq bi doful bay jël xale bi di ko futti di seq ak moom dara yaa ngi dégg di foo ak moom ba noppi di tëdd néegam di bàyyi bunt bi noonu loolu fa jànq bi defeewul noonu benn te beneen bi mooy su doon da koy def day bàyyi ba Fatima génn mu door koo def mu ne ko ñaareel ba tamit mooy bi mu leen vidéo boo seetloo Fatima mën naa am moo ngi wax ci biir vidéo bi waaye ba tey ñoom yeewuñu dañ doon nelaw te bu fekkoonte ne nelaw naturel la rek bu Fatima yuuxoo dañuy yeewu kon nga xam ne dañ leen doroke Omar Diop daal di ne laa ilaha illallah mais yéen a wax dëgg ñu Fatima mi bon na de jànq bi ne ko ndaw si na ko nag déet Fatima bon na du wax ji mooy papa mi xale la waaye mën naa wax laaj ko ne ko ndax ndey jànq bi dala daan làmbaatu wala dala daan def dara laaj ko noonu fi ñu toog mu daal di laaj papa mu ndaw ne ko papa ndey namm nga ndey papa daal ne waaw namm naa ko moo ko ndey lu mu la daan def mu ne mu ko ndey lu mu la daan def laa wax lu mu la daan def mu ne ko ndey daf ma daan sang di ma jox may lekk di ma toppatoo di toog ak man fii di seetaan télé mu ne ko daawul nekk di la làmbaatoog yooyu mu ne ko déedéet daawul def loolu de mu ne ko musu koo def mu ne ko déedéet mu ne ko waxal dëgg mu ne ko wal yàlla xam ne musu koo def xale bi daal di wax loolu ñoom ñu daal di xoolante mu ne ok mu ne ko sa tante Fatima nag moom it mbaa nekkul di la def loolu mu ne ko déedéet waaye daf may dóor rek daf may dóor di ma tëj ci néeg bi di ma mbéj di ma saaga di ma def lépp Omar Diop ne ko baax na yéen de yàlla moo leen di fay xolal baal naa leen baal naa leen malgré nag man maa leen mën a baal waaye nag ay sata ëllëg yow ma xam bu ngeen dajeeg moom lay xew seen diggante ak moom yéen ak yàlla la waaye bu dee man moom baal naa leen ñun ñu ne alhamdulilah ñun kay même buñ dajeeg moom ëllëg lu mën a xew itam ñun lii buñ ko defuloon rek duñ am jàmm Fatima bu ñëwee daal naxantel ak moom nga di ko seetlu di ko bàyyi xel ba am ay preuve yu wóor ci moom bu ko defee décision booy door dem jël nga dem jël ko. noonu nag la gaa yooyu daal di tàggatoo ak ki nga xam ne mooy Omar Diop daal di génn daal di dem. bi ñu génnee dem nag Omar Diop nag jaaxle lool sax noonu mu daal di bëgg a woo Mariama ngir waxtaan ak moom waaye mu ne su ma woowee Mariama affaire yi mën na ko indil sax ay problème xel parce que chaque jour ak problème bii xew naa bàyyi ba am preuve yu wóor ba téye ci lu dëgër a dëgër dooroo Mariama ngir waxtaan ak moom parce que lii du problème bu ndaw problème bu mag a mag la. noonu nag Omar Diop daal di jaaxle lool bi Fatima ñëwee daal di wàcc naa ni yii marché ba de tey ni ma sonnee supermarché bi tey nangam wax Omar Diop ne cell ne ko da ngaa sonn de mu ne ko waaw Fatima ne ko Omar lu xew tey da ngaa xaw a sonn mu ne ko bilaay du dara xam nga rek foofu dama fa amoon ay problème daal di ko expliquer problème yi amoon foofu ngir bëgg a gagner confiance Fatima ne ko ndeysaan massa mais incha allah lépp dina jeex li Mariama wax dëgg la gis nga problème tuuma yàgg na ci àdduna waaye yàlla dina leeral lépp yow daal toogal te nga góorgóorlu rek boo fi defee ab diir def ay ñaan man sax am na benn pas sëriñ boo xam ne danaa la booleeg moom mu ñaanal la su ko defee problème yëpp mën naa jeex. ñu waxee loolu nag ki nga xam ne mooy Omar Diop daal di ne ok kon Fatima am na sëriñu boppam kon li ñuy wax ba tey moo ngi koy confirmer daal di wax loolu ci xelam daal di ne ko incha allah amul benn problème mu ne ko amoon sa téléphone sax dafa am message bu mu bëgg a yónnee kii bu ma bëgg a yónnee Mariama waaye xam naa sama téléphone dafa am jafe-jafe pour yónnee mu abal ko téléphone bi tijji ko ki nga xam ne moom mooy Omar Diop daal di gis numéro yi bi nga xam ne mooy numéro góor gi di woo Fatima téléphone mu daal di enregistré numéro bi denc ko gis numéro bi li muy woo Fatima dafa bari lool ak heure yi ñuy waxtaan heure yi ñuy déggante téléphone mu daal di vérifier ba gis vidéo boobu normal bi daal di koy transféré boppam supprimer ko garder ko delloo Fatima téléphone bi
noonu nag Fatima dem ci biir ngir togg reer. Omar Diop dugg néegam daal di taal téléphone bi xool vidéo bi gis lépp luñ ko waxoon àddunaam nag di bëgg a tukki mu mer lool. def na 30 minutes maanaam fanweeri simili ci biir néeg bi mënta génn ba mujj gi Fatima di ko fëgg pour mu génn mu bëggoon koo jox café Omar Diop ne ko baax na man de méttitu bopp laa am mënumaa naan café ins bi nangam nga xam ne Omar Diop dafa commencé seexlu Fatima yàlla dogal na sax jotagut a jëfalanteeg moom dara maanaam jotagu sax consommer mariage bi seen diggante ñoom ñaar mu daal di bàyyi ci ëllëg sa mu xëy ànd ak doom jii di papa ne ko Fatima damay dem armeel ya dem ci bàmmeelu ki nga xam ne mooy Aysata noonu mu ne ko baax na loolu moom du jaadu la ma bëggoon sax ñu ànd mu ne ko doon jaru ko yow desal ci kër gi rek ma ànd ak papa dem ñu ko papa bu ko yibbaale mbaa du fa nekk di jooy ak yooyu Omar Diop ne ko non garaawul loolu mënta ñàkk faaw mu dem fa tiim bàmmeelu yaayam mu ne ko baax na kon noonu Omar Diop taal oto bi ànd ak papa dem ca armeel ya ca bàmmeelu soxnaam sax ba mu agsee xale baa ngi toog Omar Diop daal di jooy daal di koy Aysata woor naa la Aysata tooñ naa la Aysata xoolal maa ngi nii man ak sa doom nëbb nga seen sa bopp ba dem xoolal tuuma yi ñu tegoon sa kaw naka jëkk ma ne lii du dëgg musuma koo gëm ci sama biir xol sama xel mi moo ma doon nax rek waaye sama xol musta gëm ne yow di nga jëf-jëf ju ñaaw jooju yàlla xam na ko Fatima tooñ na la tooñ na sa yaay Walimata tooñ na ma man mii tooñ na sa doom tuuma yu rëy yi mu teg seen kaw boole ci di la liggéeyee ka njaber lu bon lu ne ma def la ko xarite mi ñëw nañ lépp wax nañ ma ko ay Aysata mbaa su ma dajeg yow ëllëg dinaa tàlli Aysata jéggal ma baal ma àq maa ngi lay waatal ne sa doom ji dinaa ko taf sama wet jànq bii nga xam ne moom moo nekkoon sa xarit dinaa ko wëri ba gis ko takk ko mu nekk sama soxna ma andi ko fi Fatima dinaa ko fase te dinaa wan àdduna yëpp kat may Fatima li mu leen def ci lu bon lépp dinaa leen fayul bu leen tiit bu leen jaaxle li mu leen def ci lu bon yëpp dinaa leen fayul ay waa ji ay man mii ruus naa su ma jàkkaarloog sa bàmmeel bii xaw ma lan laa war a wax Aysata jigéen ju baax nga yàlla xam na ne ci àdduna gisuma jigéen ju la ci gën Aysata baal ma àq noonu nag mu tàmbali nag di jooy yu métti ne ko andil naa la sa doom papa moo ngi nii la di xëcc papa ne ko ñaanal mu tàllal loxoom ndeysaan Omar Diop daal di ñaan jooy ndeysaan def fa ab diir daal di ñibbisiwaat ba mu ñëwee nag léegi dafay dugg ci néegam di tëju di bañ a génn di toog ak Fatima lu bari Fatima itam tàmbalee remarqué ne Omar Diop daf koy daw tàmbalee remarqué loolu waaye li ci yéeme mooy su bëggee wax ak papa ngir laaj papa ndax dangaa wax sa papa dara day gis ne papa ci boppam papa ji da koy dugalaale ci néegam ñu fay toog chaque minute Fatima ñëw ne ko papa ñëwal sangu ñëwal def nangam boo defee Omar Diop danaan ko bàyyi ko su ma génnee nga doon ko sang ki nga xam ne nag mooy Fatima tàmbali nag di jaaxle di am ñaari xel waaye léegi amul ku mu waxal ndax dafay gis ne ku mu waxal rek ñoo ko daan conseiller ñëpp rek wan nañ ko ginnaaw Fatima nag tàmbali nag di jaaxle lool sax. waaye Omar Diop daal di fexe lijjanti numéro pa boobu daal di koy localiser jox ko ay techniciens ñu toppal ko ba xam fi pa bi dëkk ak moom mooy kan ci numéro WhatsApp am ak numéro téléphone am ak discussion yi dox digganteem ak Fatima moo xam ne pa boobu mooy njabarkat bu ban bi koy ñaanal moo koy defal liggéey yu bon yi waaye tamit daf doon tëdd ak moom Omar Diop gënati am lu ko métti waaye bëgg dajale preuve yi ba mat mu yóbbu ko ci loxo yoon ci diir boobu muy naxante ak ki nga xam ne mooy Fatima di masla ak moom waaye Fatima jaaxle na ci li ko Omar Diop di dawee bëggu la bokk ak moom sax lal di tëdd toujours Omar da koy lay rek ne ko damaa feebar damaa sonn ba Fatima nag tàmbali di mer ci loolu benn bés nag Fatima togg añ ba noppi ñëw taaj fi muy jógee di andi raxasu bi rek daal di daanu bi mu miiree daal di daanu Omar daal di gaawantu
yëkkati ko dugal ko ci oto yóbbu ko hôpital. ba mu demee médecin yi daal di koy xool saytu ko daal ni kii dafa sonn, kii dafa tollu diggante ba am weer ak lu tegal ba noppi yëgu ko sentir ko toppul wér gu yaramam. Omar ne tollu diggante maanaam docteur ne ko dafa ëmb daal ci gàttal. du yow yaay jëkkëram mu ne waaw man maay jëkkëram mu ne ko kii dafa ëmb. mu daal di ne ëmb mu ne ko dafa ëmb de. médecin bi ne ko waaye nag dañoo gis ne dafa am ay doomu jàngoro yu ne ci yaramam ba ñoo ngi koy defal analyse xam naa résultat bi fii ak suba dina génn ndax biñ koy consulter dañoo xoolaale deretam léegi nag bu résultat yi génnee dinañ la ko yónnee. Omar ne baax na noonu nag Fatima moom mu ngi ci biir yeewu na bañ jox ko ay garab mu naan mu pare ànd ak Omar Diop ñëw ci kër gi. bi mu ñëwee nag Omar daal di koy taaj nag ne ko mu ne ko wax ma dëgg dangaa ëmb kat moo la ëmbal. Fatima ne ko ëmb mu ne ko docteur loolu la ñu wax ne dangaa ëmb de daal di koy wan résultat yi mu ne wuy sama ndey. kon de agresseur yi la daal ne wuy ma toogal ñu waxtaan fan yi dañ ma fi agressé boo xam ne dama ko doon nëbb bañ la koo wax xam naa ci laa ji lay ëmb. noonu Omar Diop ne ko Fatima Ndiaye bàyyi sa caaxaan yi man ci sama wàllu bopp xam naa ne li ngay wax dara amu ci gis nga nag dama bëgg nga wax ma dëgg bi kan moo la ëmbal. Fatima nag di làkk ay daal Omar Diop ne ko baax na kon garaawul amul problème nekkal ci kër gi ma nekk ci kër gi rek lépp dina leer. Fatima nag tàmbalee tiit automatiquement mu woo paa bi ma ko woowee paa bi téléphone paa bi daal di koy coupé. Fatima daal di insister ba mu insister ay yoon jot paa bi ne ko Fatima loo muy woowee yow li ma def mu la ko baal ba ilaa ba yomal xiyam. Fatima ne ko yow man maa la baal wala yaa kan moo ci war a baal moromam yow yaa ngi ni yaa ma ëmbal. paa bi ne ko ba may seq yow damaa foogoon ne jigéen ju set nga waaye yow setoo danga am doomu jàngoro sida. laaw dina xëy bés dikkal ñu laaw dina xëy bés dikkal ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne bu jëf ci baaxee bul damu su ñaawee tabigo. noona Fatima ne ko sida mu ne ko waaw ndax fan yi bopp bi métti laa fi amoon dem hôpital consulté ñu xamal ma ne dama sida te man juróomi at seq ma ak jigéen yow rek laa fi seqal sama jabar dafa gaañu dëkk ba ñu ma ñëwee fii di liggéey yaa ngi xam jigéen ñi ma fi doon ñaari jigéen ñi ma fi jot a seqal yëpp damaa protégé wu aaru yow rek laa fi seqal ci jigéen naturellement kon yaa ma ko wàlli te man benn feebar amu ko woon. Fatima nag daal di coupé daal di ne sida ak man nii non loolu mënta nekk non lii mënta nekk waaye daal di ne laa ilaha illallah kon man dama am ba noppi dama sida waaw man sida fan laa ko war a jëlee bu fekkee paa bi li mu wax dëgg la mais man paa bi rek laa fi seqal. xel mi daal di ne xale yu góor yama siifoon àgg sama kaw xale yu góor yooyu kon est-ce que du ñoo ma ko wàlli mu ne man yàqu naa ay waa ji demoon di liggéey sama mag ba jëlee ci problème yu bon yi feebar yu bon yi ay man lan moo ma dal tàmbali nag di jooy nag. noonu muy jooyee rek Omar Diop daal di ubbi bunt bi daal di ne ko waaw kay li nga doon wax ak góor gi yëpp dégg naa ko góor gi moom xam naa ne ko am bopp la ndax police débarqué na këram plainte naa ko bañ débarqué këram fekk daw na fa mu dëkkoon tuxu ne nekkatu fa xam naa ne bi mu demee ba yëg ne dafa sida moo tax mu jógee foofu daw dem feneen waaye nag police dina ko jàpp. yow nag am naa vidéo jànq bi nga xam ne mooy ndey ku monté bi nga ko tegaloon futti papa mu ndaw dugal ko ci néeg bi vidéo complet bi moo ngi nii daal di koy wan ne ko nag wan naa ko Mariama mi nga xam ne mooy sama rakk ba moom tamit ànd naa ak man ñuy def coup contre yow jàpp naa la kon yaa liggéey Aysata mu dee nga reyaale doomam kon wuli mata ma nekkoon Murtani yaa ko reyoon kon yow monstre nga sorcier nga nit ku bon nga sa sida bi nag yàlla baax na ba sequma ak yow dara bi ma ñëwee dafa mel ni dama ko sentir sama xol te ndey moomu dinaa ko wëri ba xam fi mu dëkk dinaa ko takk dinaa ko andi ci kër gi dinaa ko balu àq
dana yëg lépp la xew rek Fatima daal di yuuxu daal di ne wooy wuy sama ndey rek daal di daw. Fatima daw nag daal di génn kër gi bi mu dawee génn ci salon bi romb papa mu toog papa dafa daal di jooy daal di ne yaay Omar Diop daw téye papa ne ko kii du sa yaay kii moo sa yaay ñoo bokk ndey ak baay waaye kii moo rey sa yaay kii moo la tuumaal kii moo nangam kii moo fi génnee ndey. papa li muy nekk xale teewul yërëm na Fatima bi mu gisee Fatima yuuxu ak ni mu soloo col ko gu doyadi daal di daw génn nag dem kenn gisatu ko. Omar Diop nag nekk ca kër ga xelam dal lool mu réccu lépp lu mu daan dégg di ko gëm te amul daldi ne boroom kër gu nekk day war na bàyyi xel li ñu woowee boroom benn nopp day jikkoy ku doyadi la buñ ne moom de baax na lool waaye benn nopp la xas nañ la ndax looy xulli bay nekk benn nopp danga war a am ñaari nopp suñu la waxee fen wax la dëgg saytul ñaari ba am ci firnde ju leer. waaw alxuraan daf ne buñ la indilee xabaar na nga ko saytu ba xam ndax dëgg la wala du dëgg waaye waruñ laa wax rek nga gëm lu ñu la wax ci nit nga gëm ko dafa fekk lañ la wax ci moom neex la. waaye nit ki war na di ànd ak tey ak dal rawat na nag boroom kër. Omar Diop nag am yeddaange lool ci xew-xew boobu daal di rëcc lool dellu ginnaaw lool waaye def ay jéegoom di wër bépp trace boo xam ne bu fa jaaree dina turwewaat jànq bi di ndey mu jaar fa ba xam quartier bi mu dëkk ba dem gis ko waxtaan ak moom balu ko àq fekk na sax benn mbokkam doon ko bëgg a takk waaye ndey moo bëggul woon. waaye Omar Diop bi mu fa ñëwee bu njëkk waxtaan ak ñoom balu àq ba ndey jéggal ko lépp daal di rafet mu yëkkati ay teraanga jox leen ko ndey nag daal di ne ko nag seeg yow moom du mën a nekk waaye daal mën naa laa jéggal jàmm it mën naa dox suñu diggante boo bëggee sax mën naa faa ñëw di fa liggéeyee. waaye Omar ne ko liggéey bi nag intéressé wu ma takk gi lenn rek moo war a tax nga nangu ko mooy Aysata ndax papa mi nga xam ne moom dalaa jàppee comme yaay ba léegi daf lay jooy kon war ngaa nangu loolu. bi mu ci dugalee turu papa nag ndey door a nangu waxtaan ak yaayam nettali ko digganteem ak Aysata te fekk yaayam xamoon na loolu noonu nag la ki nga xam ne mooy Omar Diop daal di takk jànq bii nga xam ne mooy ndey daal di sëy si nekk ci kër gi uuf papa comme doomam. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo li muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500
rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Dix ans après ca Mauritanie noonu nag ki nga xam ne mooy Omar Diop gën na nekk mag gën a nekk kilifa waaye nag mënatu la dellu Europe ndax ay këyitam dafa yàqu ci tuuma yi ñuy teg ci kawam muy li ko gàllankoor ci àddunaam te amaan na tuuma yi defu ca dara waaye ña teg tuuma yi kilifa ya nekk foofa dañ koo gëm loolu di borob tuuma ji nga xam ne waxaloon nañ ko jabaram moom mu gëm ko ñu fay ko ki nga xam ne nag moom mooy Omar Diop ànd ak doomam bii nga xam ne léegi waxambaane la di papa mu ndaw nga xam ne léegi papa moo ngi jàng ba tàmbali am ay ijaazaam nga xam ne macha allah moo ngi am avenir bu baax bu jeexalee nag dafay dem Europe ndax am na ay këyit ki nga xam ne moom mooy Mariama yàlla nattu na ko am na borom kër waaye amul doom kon wax ja ko Aysata waxoon ne ko papa mu ndaw mooy sa doom kon wax ja dëggu na mu jàppee papa comme doomam ji mu jur ay bien mag yépp mu def ko ci turu papa moomu ndax bëgg gi mu ko bëgg te bàjjanam la ndeysaan te Omar Diop itam dëggal loolu daal di ko koy may féetale ko Omar Diop itam am na fi ay seex yu jigéen yoo xam ne kii di jànq bi di ndey moo leen jur waaye nag ca Mauritanie lañu dajee benn ndaje moo xam ne benn xale bu góor boo xam ne kilifa la te it ko am alal la foofu ndax commerçant bu mag la moom lañu toogal di waxtaan ak moom xale bu góor boobu nag moom mooy doomu bàjjan Wuli Mata ba fa bàjjan Wuli Mata bàyyi woon mi nga xam ne moo nekkoon tàntaay Fatima ak Aysata xale bu góor ba daal di wax Omar ne ko ginnaaw bi sarax bi jàllee ba ñu saraxal soxna si nekkoon sama mag ndax yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay papa mi sama jarbaat la te yaayam itam nekkoon sama xarit waaye nag damay waxtaan ak yéen waxtaanu mbokk gis nga soxor lu yàq ci àdduna moo ko yàq ndax bi may nekk jeune nekk waxambaane bu ndaw nekk ci kër gi sama yaay dafa baaxoon lool nekkoon nitu diina nitu daara amoon xol bu rafet ci mbokkam yoroon ñaari doomam muy Fatima ak Aysata baax lool nekk yaay papa mi toog taxul lim toog taxul may wax waaye Aysata sa yaay nit ku baax la woon nit ku gore la woon nit ku yiw la woon waaye magam ji rakkam ji génn àdduna tey ba tax ngeen ñëw fi ndeysaan ci laa jàngee àdduna ndax gis nga bi mu dawee foofu sa kër ñëw dafa wër ci mbedd yi amul fenn fu mu dem mu ñëw Mauritanie fi nga xam ne fii la ay mbokk ndeyam nekk bi mu ñëwee ci ay nijaayam muy sunu nijaay yi ñooñu dañ koo génne ndax yëg nañ ay jëfam yu ñaaw bi Aysata gaañoo lañ yëg lépp bi ñu ko génnee nag ñu wëreelu ci mbedd Mauritanie yi man maa ko mujj for fekk boobu sama situation demeewul noonu waaye gis naa ne moom yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay ma xàmmee ko man maa ko fat ci kër gi te ginnaaw yàlla moom moo rey sama yaay ndax moo ko métital teg ko ay naqal ba sama yaay Wuli Mata gaañu boobu maa ngi ko ëmbal mer lool waaye sama yaay daf maa yar ci jëlale ak jéggale ndax ñun ay jullit kese lañ Fatima fii bi mu fi nekkee dafa dofoon ëmbam bu njëkk bi mu njëkkoon ëmb te jëlee woon ko Sénégal dafa avorté yàq ëmb bi yàqu tuuti ko nan mu faatu maa ko yóbbu hôpital sonn ci def ci lu ma mën ak lu ma mënul koñ bi yëpp dañ ko doon daw di ko ree ndax waa koñ bi ñoo ko daan ruux di dugg seen digganteeg di ko dal ci sama kaw yaay yooyu yëpp koñ boobu ñëpp dañ ko mujj xeppoon ko ginnaaw mu mujj tumuraanke lool di waxtu daanaka du génn kër gi ba gis nga ndeysaan at yi dox ba jamono yi ñu ëmbalaat ko ci mbedd mi taxaw ma kan moo ko ëmbal ndax àndut ak xelam mu métti ma lool ma def ci lépp lu ma war di ko yóbbu hôpital muy dama ko ñëw ndax boobu moo ngi jëm mag yaramam changé na Fatima bu njëkk ba boo ko xoolee ak Fatima bi sax doo ko xàmmee gis nga coono boobu ci laa nekk jiwu ma leen woo jiwu ma leen laaj dara ndax li xew foofu yëpp yëg naa ko sama yaay Aysata woogu li mu ko def ak lépp yëg naa ko ndax dara umpewul samay nijaay wax nañ ma ko
waxoon nañu ma sax ne Fatima mi bu ko téye ndax danger la waaye ngor ak mbokk rek moo tax ma téye ko ci kër gi waaye mu fiy dund tumuranke day jékki-jékki nee na Aysata moo koy feeñu day daw di yuuxu léeg-léeg day futteeku comme ni ko ndeyam juree damay ruus sax li nekk sama mbokk ba gis nga ndeysaan bi mu tollee ci matu war a am doom la daal di génn àdduna moom ak doomam li daloon Aysata rek moo ko dal bi muy génn àdduna moom it dafa fekk mu ëmb ba 10 ba war a am doom waaye mujjul mucc complication ëmb bi ak ñàkk gi mu ñàkkoon a jël ay garabam donte doon naa ko wutal ay garab tax na mu daal di ñàkk bakkanam ci jamono boo xam ne tumuraanke na lool fi mu ne moom nag dem na fekk ji Aysata fekk ji sama yaay Wulimata buñ fa dajee ci kanamu yàlla danañu ko daal di layoo yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen waaye lii mooy àddina soxor bàkkaar la boo xam ne yeneen bàkkaar yi sax ñoo ko dàq ndax njaalu li muy bon am na plaisir sàcc sax alalu jàmbur am na plaisir waaye soxor amul benn plaisir day métti sa xol bi di ko naqaral saa boo xëyee sa xol bi di tàng di métti te doo ci mën a dara doo ci mën a saafara dara ba tax na moom li ko dal lépp soxor moo ko yóbbee woon ndax lépp lu Wulimata defalaan Aysata moom dafay mer xol bi di tàng muy kaas di coow noonu la nekkee woon ba ni sama yaay génnee àdduna tey jii gis nga ndeysaan tax na nag bëgg naa ñun ñëpp ñu bennoo xam ne ay mbokk lañ sunu yaay ñoo bokk ñun ñoo bokk luñ mënta séddoo. Omar Diop ne ko jërëjëf Mauritanie ak Sénégal benn la ba tax na nag sa jarbaat bii maa ngi la koy dénk papa yaa ngi dégg papa ne ko waaw boobu nag papa waxambaane la ndeysaan mu ni ko kii sa nijaay la yaayam ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay te xam nga bu baax histoire bi dox sa diggante yaay ak ki nga xam ne mooy Fatima Wulimata nag xamoo ko woon ndax sa maam la Wulimata moom moo jur kii sa yaay fii laa ko takkee kër gi lañ ma ko mayee kon nag fii sa cosaan la bu ko bàyyi gis nga li ma fiy faral di ñëw saa bu ma ñëwaan Sénégal dama naan ànd ak Aysata ñëw fi li ma fiy faral di ñëw dara waralu ko loolu fii day foo xam ne fu foor la ci man ndax fii lañ ma mayee soxna kon nag na nga fonk fii bu baax sa nijaay ji macha allah yàlla dimbali na ko jox na ko teraanga te dëkk bi ñëpp fonk nañ ko jox nañ ko cër moom ak ay rakam bëgg naa nag nga bàyyi leen xel bu baax lu jamono dox nga xam ne ñi ñooy say mbokk nga ñëw di leen seet dégg nga day mu ne ko waaw. ginnaaw saraxu Fatima nag ñoom ñu daal di taal seen oto daal di dellu Sénégal ndeysaan bi ñu demee ab diir nag ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi nga xam ne mooy papa mu ndaw daal di dem Allemagne ci yaayam ji nga xam ne mooy Mariama moom Mariama nag bi doomam ji nga xam ne mooy papa mu ndaw ñëwee ci moom dafa kontaan lool ànd ak mbégte daal di ne ko papa yow de xale bu am sens nga bu ñuy wax liggéeyu ndey day man de gëwmoon loolu ndax tubaab bu ñuul laa waaye yow tax nga ma gëm ko ndax sa ndey du liggéey du dara du liggéey bu mu liggéey du dara de waaye xol bu laa bi ko suñu borom joxoon ak rafetal gi mu rafetal ab dundam kóllëre googu yàlla fay na ko ci yow ndax tolloon nga guddi yoo xam ne nekkoon nga ci loxo yoo xam ne mënoon ngaa faatu mënoon ngaa bañ a mucc waaye tey lépp jeex na waaye bi nga duggee école di jàng ci laa gën a xamee ne nekkate yàlla dafa mën a faralaate ndax maa ngi topp poursuivre sa njàng mi waaye gis naa ne macha allah da ngay passé rek di passé macha allah tey jii nag yàlla dogal na am ngay lijaasa yu baax yu lay permettre fii ci réew mi boo fi ñëwee benn at nga fiy def ñu traduire la làkk bi nga dégg làkk bi am say këyit yu baax donte lijjante naa la fi këyit ak lépp waaye nga am fi say diplôme yu baax ngir mën a liggéey sa kër baay itam xamal ne sa kër la sama kër gi ma tabax Sénégal itam sa kër la ndax ñaar yëpp sa tur a ci nekk man sama kër sa tur laa ci def sa kër baay itam sa baay sa tur la ci def kon jafe-jafe kër amoo ko waaye liggéeyal liggéey bu baax bu am solo te nga góorgóorlu incha allahu rabbi soo góorgóorloo yàlla mën na laa dimbale ba nga réussir ci sa àdduna doo am benn jafe-jafe sa yaay lépp lu mu amoon yéene ci yow yàlla daal di koy mottali ndax na ñun ay gor lañ Jóob lañu sant
donte ne nag sa waa kër yaay Njaay lañ sant te Njaay ak Jóob ay doomu ndey lañ benn bopp la kenn mu leen xaajale dañoo bëggante te loolu nag moo tax ñuy tooñante fu Jóob fekk Njaay tooñ ko waaye fu Njaay fekk Jóob tooñ ko donte ne mosuñoo gisante waaye nag loolu aada ju yàgg la joo xam ne suñuy maam ñoo ko fi bàyyi te lu rafet la loo xam ne dafa war a wéy ba keraa ñuy wal bofta bi warul jeex benn yoon kon nag yow diggante Jóob ak Njaay ci nga nekk ndax Jóob nga sant waaye sa yaay Njaay la sant kon nag yow yaay Sénégal góorgóorlu papa yi dama am mbégte lool ci tagg yu neex yooyu ko yaayam jooju tagg waaye ci jàng gi mu jàng àdduna ci ndawam ba ni mu nekkee mag amatul lu muy xalaat ak lu muy xool ci lenn ndax ci biir dundinam ak ci biir famille jàng na ci lu bari ci àdduna ndeysaan. bi ñu doxalee ab diir itam mu mat juróomi at maanaam 5 ans après xew-xew yooyu ki nga xam ne mooy Papa mu ndaw doon liggéey ci benn entreprise amoon fa ijaasa bu kawe maanaam amoon fa garaat bu kawe ca entreprise boobu mu xamante fa ak benn xale bu jigéen bu tudd Maymuna Fall nekkoon xale bu jigéen boo xam ne ca entreprise boobu loolu liggéey waaye amu fa ijaasa nag maanaam ñu fa gën a suufee ci la bokk waaye nag jigéen bu respecté la boppam waaye bu am yar nekk soxna su taaru soo xam ne daray caaxaan ak foo nekkul ci moom tubaab ya sax yebuñu ko day liggéey wàcc dem ñibbi këram ñëwaat waaye papa bi mu ko gisee fekk boobu waxambaane la toll na ci war a am soxna toll na ci itam bëggante daf koo bëgg lool noonu nag muy ànd ak xale bu jigéen bi di gisanteeg moom di waxtaan ak moom ba mujj ñu nekk ay xarit papa di ko jàppale ci entreprise bi ba xale bu jigéen bi am fa liggéey bu baax papa nag bi mu xamee ne xale bu jigéen ba Sénégal la dëkk ba noppi quartier bi xale bu jigéen bi dëkkee moom fa la dëkk fa la kër baayam nekk papa dafa gën a bëgg ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Maymuna Fall léegi nag papa ak Maymuna Fall di ànd ba ànd gi ki nga xam ne moom mooy yaay papa bii nga xam ne mooy bàjjanam di Mariama yëg na ko daal di fexe gis xale bu jigéen bi waxtaan ak moom laaj ko fi mu dëkk mu wax ko mu ne ko pourtant foofu wala papa dëkk sax mu ne ko waaw wax na ma loolu kay mu ne ko yow noo sant mu ne ko Fall ñu waxtaan daal ba xale bu jigéen bi jubu ko mu ne ko man nag sama doom ji bëgguma mu mel ni ay moromam maanaam di foo ak di garantu comme gis na ko mu bëgg te loolu laa doon ñaan bu doon sama sago soo paree ñu may leen ñu takk sëy bi loolu nag waxtaan ak say waajur bu dee d'accord nañ man moom amul benn problème baayam itam amul benn problème waxtaan nag moom noonu la xabaar ba àggee ca Omar Diop boobu Omar ma nga Sénégal bitigu Aysata ba ubbi waat na ko di yaxantu di xëy di wàcc lu am suturloo ko mag rakkam bii nga xam ne mooy Mariama di ko jàppale doomam papa itam lu mu liggéey jàppale baayam ñuy dund ci loolu waaye bi xabaar ba àggee ca moom mi nga xam ne moom mooy Omar Diop ñu daal di koy tegtal ay mbokku xale bu jigéen ba mu daal di fay dem waaye ba mu fa demee ba ñëw dafa daal di tudd yàlla toog ak jànq kii nga xam ne mooy ndey di soxnaam léegi te nekkoon seen jànq ba waxtaan ak moom ne ko xam nga li dal sa doom ji mu ne ko ah mbaa jàmm la mu ne ko ah sa doom ji papa day lu yéeme moo ko dal mu ne ko ah lu yéeme lu mel nan mu ne ko lu xam nga soxna Ndey Jang mu ne waa mère Ndey Jang xam naa ko ndeysaan tam gaañu woon daaw mu ne waa mère Ndey Jang boobu doomam bu jigéen xam nga dafa amoon benn doom boo xam ne papa ji moo ko paasaloon mu demoon Canada léegi nag moo ngi Allemagne di liggéey mu ne ko waaw mu ne ko xale bu jigéen boobu Maymuna xam nga moroomu papa la mu ne ko waaw mu ne ko moom la papa di bëgg moom laa ko doon ñaanale ji ba déggoo nañ mu ne ko lay wax nii mu ne ko waaw mu ne ko du xam nga mère Ndey Jang ni meloon ak Aysata bi mu nekkee ci koñ bi mère Ndey Jang la defoon yaayam bu ngeen fàttalikoo yéen ñi seetaan vidéo bi te dëju Aysata ba am na fa benn mère bu doon seede yu baax ne Aysata daf ko defoon yaayam mère boobu nag ab sëtam moom la papa takk kon àdduna dee du tax say mébét ca àdduna mat ndax yàlla mi fi dekk mi dul dee di xayyun laa yamut dafa nekk koo xam ne dafa am kóllëre te mbir yi fu mu war a jaar rek la koy jaarale famille boobu mbégte ak xol bu sedd bi ñu amoon ci Aysata yàlla fay na leen ko ndax doomu Aysata ñëw na takk seen doom
léegi nag famille yi far nekk benn te àdduna ko xam ni mu gàttee tànk ko xam ne àdduna gàttee tànk di nga rafetal lépp loo xam ne mooy mbir yi xew ndax sunu borom tabaaraka wa taala dafay buur bu màgg waaye tamit dafay buur bu am kóllëre ndeysaan ci yàlla noonu nag la ñaari xale yi daldi marié wu ñu daldi takk sëy bi ñuy dund ci mbégte ak bànneex lii nag di histoire soxor seen mbokku Cheikh El Hadj Ndiaye administrateur bu Sen Production doon leen ko defal waaye jaajëfal équipe bu Sen Production bépp di jaajëfal groupe soppay Sen Production admi yi fa nekk yépp ku lim juum waaye sunu jëwriñ yi nga xam ni dañu bëgg liggéey bi di joxe seen participation fu ñu toll di jàpp ci liggéey bi waaye di partager lien yi lii benn livre la boo xam ne soxor la tudd nekk ma fi di ko bind ay écriture mu nekk benn livre ma di leen ko jaay wala ngeen di ko lire di jël seen temps am na ñoo xam ne sax mënuñoo lire bindum wolof waxuma la ak bindum nasaraan wala arab waaye defe naa lii lu yomb la talu gaaw la ngeen seetaan vidéo bi déglu paroles yi gis image yi xam séquence yi benn par benn ba mu jeex tàkk ndax dañ ko bëggoon a yemale ci 15 ngeen sàkku ne nañ ko yóbbu ba 20 kon seen bëgg-bëgg lañ def andil leen ko di leen ñaan ngeen gën a yokk chaîne bi gën koo may doole xam ne Sen Production pareegul ak yéen yii nar a ñëw te ñëwagul moo nar a dàq foofu incha allah yi jot a jàll kon nag chaîne bi chaîne la ku koy seetaan Cheikh El Hadj Ndiaye doye dem geek sikkam geek yépp ko xoolal Sen Production ak produit yi ak njàngale gi mu am ndax booy chaîne bi ëpp solo te ëpp njëriñ d'après man ni mu ko gisee ndax lii na ci bibliothèque yi di ay livre di ay histoire ki nettali ginnaaw yi yàlla bind ak boroom xam-xam yi jàpp nañ ne benn ëpp ci njëriñ bii Sen Production di génne ndax li na ci biir kër yi ak li na ci famille yi lay génne kon li nekkoon histoire bi ñu leen andil ñu jox leen dig daje beneen histoire gaynde la roi de la forêt gaynde njaay buuru àll bi histoire boobu war a ñëw incha allah lu yàggatul dara ak yeneen surprise yi war a ñëw ci kanam jërë ngeen jëf